jox ñu naan maam Ndeye Wuri Ba bu dee du am sama papa ngi dana ma amul. am na continué. Ndeye Wuri Ba ak ki jur sama yaay ñoo bokk benn ndey. kon xam nga ne man fii laa bokk te bés ni ki tey fii laay nekk. tàggoo ma de fii. gars yi salaamaaleykum gars yi kon daal léegi Wally Ballago Seck dafa am Banaya bu ñuul ak Banaya bu xees Banaya bu ñuul nag ak Banaya bu xees mënuñoo ànd ñu bëri nag ñi ngi naan Wally Seck yónnee ay nit Wally tax mu ñëw Wally du woo kenn am na fulla am na fayda yaakaarul ci kenn boppam la gëm fu mu yegg rek moom moo fa yeggale boppam ak ñaanu yaayam ak ñaanu papaam Wally Seck moom du topp ci ginnaaw kenn léegi nag li ma bëgg mu leer mooy Ndeye Ndiaye Banaya yow laa am ci lu ma lay wax nit da ngay gore Sidi Diop ba nga fi génnee say taat ñëpp di la daw di la wax ju ñaaw Sidi moo la xëcc pare yëkkati la ci kaw sénégalais yi ba nga am fit mën a taxawaat ci kaw seen di lëmbal nit nag bu la defalee loolu deselutu la dara beneen bi ci tegu mooy jël na sa visa sa passeport tamponel la ci visa yóbbu la ba biir Italie nga ñëwaat loolu lépp mu defal la ko yaa ngi dégg man moo ma woo ci nekk Sidi Diop ma toog nga toog mu paas ma sa yaay ne Banaya dafa nekk ku ma jege ku ma bëgg li nga ko defoon metti na ma wax ak moom ba ma nee ne maa ngi lay jéggalu di la baaloo àq parce que tamit yëfu xale la dem na nii deme na naa Sidi loolu lépp def na ko lu mu ko waroon lépp sa diggante yow def na ko nit da ngay gore di gore ba dee man nag Wally Seck rek laa gëm Wally rek laa gëm moom rek laa bëgg Sénégal gi yëpp xam na ne Wally laa bëgg ku dul Wally Seck mën naa dem fu ne mën naa gisante ku ne mais ku dul Wally Ballago Seck fi ma ko teg amul ku ma fa teg mbindeef tegu ma ko fa Sénégalais yi yëpp xam na ne sama xol bi Wally rek a ci nekk ku dul Wally Seck gaw ma la mais dëgg rek laay wax nit da ngay gore doomu aadama da ngay gore ba dee parce que ñëpp la daan daw ay temps ñëpp la daan wax ju ñaaw Sidi yëkkati la di la aj ci kaw seenam di la fecciloo ak ku la mën a indi yaa ngi dégg ba pare ñun am na ñaari Banaya yow da ngay lëmbal Banaya bu xees Banaya bu ñuul di lëmbal ban place nga fay jël ci Ramadan xanaa ñaari lëmbal kan moom man daal wala da ngeen a gis ne awaa ngi tukki visa yi yomb dem ak ñëw rek ngeen ne Ramadan la lépp Ramadan la mais awa da koo mérito dafa ñëw ci Wally Ballago Seck directement daan ne ci Wally la intégré wu biir Ramadan dama ne la Ramadan gi yaatu na ku mu neex nga ñëw mais li may bañ naan Wally ko indeeg Wally fa yónneeg Wally fa nangam kenn yénnewul kenn waxul kenn dara mais doomu aadama moom da ngay gore ba dee man nag faalewuma kenn ragaluma kenn li may wax nii dama koy wax yaa ngi dégg parce que dama koo war a wax muy ay dëgg ma yëkkati ko wax ko man Wally rek ma ñor keneen ñoruma Wally kese ma ñor Wally Seck kese moo ma ñor keneen ñoruma bu ne maa noppil nag moom day willi gi ma tëj sama gémmiñ nii laay def nii Wally bu ne woon bul wax nii laay def mais dëgg rek laay wax wasalaam